mais parce que am lu ma la bëgg laaj quoi mais daf may rétalo quoi acca waxal non xam nga affaire nen bi mënuñu ko wax fi quoi affaireu moy nen bi ngay wax non ay la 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 ah lolu bam xum na dess ko mëna wax mais la ar la ar la waaw ar la té amna yenen sax yu ñëw amna yenen ñëw xam nga yenen yu gëna forox waaw yu gëna forox yu gëna forox yu gëna forox yu gëna forox mais bala ma dem il faut ma am ben affaire bo xamné dama ko ci billahi no xam nga dama bañ diko wax nit yi bañ ko gëm ma ñak sama ndey tek na ci sama bay limay wax dama bëgg ngeen xamne deug la sama tante dina ko ci bolé pour mu gëna deugër ci tebeuski la xew alors fé ci dakaru dañu dekkone ak ben jola bu ñu wax nicolas mais nicolas dafa mujjë minenté wa koñ bi day jaar ci jakk ji sax nuyo lélé mu am xaaliss mu joxé xam nga rek payi nako wa mais nicolas mi ndax xana duñ ko mëna wax buñ ko waxé dina tuub dé Nicolas am sen course gayna ok gay won Nicolas na wa comme non ngeen ko bëgg te yagna ci koñ bi te man lélé damay tukki sama wa keur la fi baye yeenam ko top tan li ngeen bëgg rek lay def gay jël ben aljuma ñew tuubal Nicolas wat ko ki ko ba paré tudde ko Mohamed quelque temps après te parce que bi di ñew te biñ ko tuubalé gisoon nañu nak Nicolas lélé mu am ben weekend Daniel ben mbam Alors pour parer à tout cela paye ñeu gis imam nak ah imam da nga war dem wax ak sa waji kat sa waji dal mom deug dal mom lélé ñu gis mu réme dañu bañ na tebeuski gi mu jënd mbam demal wax ko ko mu ne baxna da dem won Nicolas na nga def da barkal xam nga légui yow tuug nga dugg nga ci l'islam waaw té l'islam dafa am ay sartam ndax gis nga tebeuski gi ma nga joge ba ci yonte yalla ibrahima ba muy bëgg rey dom je ismaïl c'est la ko yalla wotale xar mi su ko défé tebeuski gi dama bëgg nga jënd xar mo maga wa man dégg na lo rek suma demal dana jënd xar bo mag mag du yow lo rek nga bëgg dina ko def mais à deux jours de la tabaski mu dem jënd ben ngand mbam xox alors les gens se sont étonnés da da wat imam nek yow imam dawal gaaw ci sawaj ah mohammed mbam xox la jënd de alors nicolas xamone na ne dinañ ko wax imam te imam dina ñew nicolas tok di xaar imam imam ñu la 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 on se bilay way yow mohammed lam la waxone nak ah tabaski dama la waxone muy bëss bu xamni ñepp dañ koy magal ci aduna yow nga ñew dete waxu ñu ci mbam ko nak xar lañu wax ne ko nak eh serigne defal nank rek dama la bëgg laaj mu ne yow ya wax na amna lo wax wala xada burka sa waaw wala xada kar na badni adam nga wax rek na yalla la mu gën bëgg rek mo do am adam waaw lool kay ma la ko wax te lool mo am man doomu adam mu tuddu nicolas yow nga ñew wat rek soti ndox tuddu mohammed ñepp di wax mohammed e bi xamne man doomu adam mo ko mu toob mbam ko soti ko ndox nga wat ko nga tuddu ko xar